li Baay wax ne inna alladina xadamuuni naalu muraadahum saadatan wa maalu mu ne ñi nga xam ne ñoo gën a liggéeyal Baay mooy ñi ko liggéeyal ci tooli xam-xam ak tooli irshaad mooy jub ak jubale. Oustaz Ahmed Ba ci loolu la nekkoon tey nag buñ ñàkkee kenn gu mel noonu nga xam ne tey daara ji ñàkk na ko jàngalekat boo xam ne masta yokkat koo xam ne masta tayal koo xam ne masta am ngant ci joxe xam-xam dundam bi lépp xam-xam la ñu xam ko bu baax nag ndax ñun ñoo yoroo ba ñuy tut tànk la nekkoon ci kër Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu baayam amee woon fa darsi di jàngale ba ni mu jëlee wéro Tijaani ci Ceerno Hassan Deme dem boggee ci Ceerno Abdoulaye Dia jàng fa njàngam bi yàlla def ci tawfiq ndax oustaz Ba mën naa wax ne ci ñaar fukki atam ak lu teg fekk na ko goreel na mboolem fànn xam-xam yi commencé jàngale ci ñaar fukki atam waaye ku ko xamoon ci jamono jooju da nga koy gis muy koo xam ne itteem lépp njàngale mësta jaar ci ndaw mu ngi ci géew yi mag ñi di jàng boggee ba mu fa nekkee di jàng Ceerno Abdoulaye Dia bu telee dals mboolem téere buy Ceerno di jàngale rek dina ko déglu moo xam ne jàng na ko moo xam da nga dee jàngut ko nga gis ne koo xam ne ku xiifoon xam-xam la waaye alhamdulilah yàlla may ko cër bu rëy te mooy amoon na xel moo xam ne xel mu yaatu la mu jox nag boppam da nga de xam-xam moo tax xam-xam teral ko tey xam-xam yëkkati ko kon nag dem na ci jamono joo xam ne dañ koo soxla ndax jamono joo xam ne la xam-xam dafa néew borom xam-xam dafa néew te Oustaz Ahmed Ba moom kenn laam-laam lewut xam-xamam ci mboolem fànn yi ci fànn sharia ci fànn luga arabiya ci fànn tasawuf waaye tamit ci taan fànn boo lamb rek da nga fekk ne géej la ci ku mel noonu nag soo ko ñàkkee ci waxtu wii nga xam ne ci la dem wax dëgg yàlla dañuy wax ne loolu méttit la waaye naqar la waaye nag ñu ngi doyloo yàlla tabaraka wa taala di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla ko yàlla yërëm yàlla ko yàlla xaral jana borom xam-xam la woon waaye borom jikko ju tedd la woon moom Oustaz Ahmed Ba ndax dundam bi ci xam-xam la ko def waaye xam-xam boo xam ne joxe xam-xam rek te yàlla tax doo dégg ci kàddoom mu gaaral kenn wala mu wax ay détails xataa bu daan kaf sax xam-xam lay kafee mboolem ku miin jotaayam xam nga ko buñ toogee sax jotaay boo xam ne jotaay waxtaan la nii mu indi la ci ay xiste yoo xam ne dina la ci jàngal kon daal tey daal mën naa wax ne daara ji ñàkk na ki gën a ci ñi gën a mag ci moom waaye nag yàlla moo ko joxe woon yàllaa ko jël comme nu mu jëlee ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ñu ngi ñaan yàlla ko yàlla yërëm te yàlla xarabal jana te yàlla utal ñu lu gën bi jaay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mi nga xam ne moom la joxoon dund bi lépp bëggu bàyyi mbëggeel goo xam ne daf ko doon ci sëriñam Ceerno Abdoulaye Dia mi nga xam ne moo ko yar ndax Oustaz Ba boo gisee ni mu mel bu fekkee xamoo Ceerno Abdoulaye Dia rek da nga xam ne boo xamee Ceerno Abdoulaye Dia di nga xam ne Oustaz Ba def ku muy Ceerno Abdoulaye Dia ci nim suufale woon boppam ak ni nga xam ne noonu la mënoon a jëflante ak ñëpp taalibe Baay yëpp ay xaritam leen waaye mën nga wax tamit ne julit ñëpp ay xaritam leen kon modèle bu mag da nga da ñàkk nañ ko xool yëpp mu ngi am naqar bët yaa ngi génnee ay ronkoñ waaye duñu wax lu may lu gërëm loo yàlla comme nu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee yàlla ko yàlla yërëm yàlla ko yàlla xaraal jana yàlla ñu yàlla wutal lu gën bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaale bu baax a baax nag mboolem presse bi ndax liggéey bu rëy la daan liggéey ak yéen ci liggéey ak Cheikh Ibrahima gi ndax du tànkam lu mukk kenn ku ko soxla dégg nga de ci xam-xam heure bu nekk média yi ñu ngi koy jàllaleel njàngale yu kawe yi nga xam ne mu ngi ko doon def kon ñu ngi koy jaale média bi bu baax a baax jaale ko réew mi jaale ko bitim réew Europe jaale ko Nigeria jaale ko xalifa bi nag nga xam ne xaasata muy Seydi Mouhamadul Mahi xaadimul umma nga xam ne doomam la taalibeem la waaye tamit xaritam la te bëgg gi mu ko bëggoon moom mooy xam-xam moo tax dégg nga de mu bëgg ko moo taxoon mu fonk ko jàppale ko ci yoon wi jaale ko mboolem xadara bi yëpp rawatina waa kër Sëñ Ahmed Tidiane Niass nga xam ne mën naa wax ne yarinam la woon dégg nga de kenn la woon ci moom te ku ko hóolu woon la ku ko bëgg woon la waaye daal dem na fi nga xam ne fa la jëf ju baax amee njëriñ oustaz daal royteef la ci képp koo xam ne bëgg nga lu baax seetal dund bi gàtt na juróom fukki at yoo xam ne matagul sax juróom fukki at ak benn ci la uy ji dégg nga da boromam waaye seetal lim fi liggéey lim fi bind lim fi dégg nga waxtaan nga xam ne dafa dajale loo xam ne lu jafe la sax nag ndax borom xam-xam nit dina mën a am xam-xam te doo mën ilqa waaye moom bindkat la woykat la
wisarkat la waxtaankat la te li muy wax ju leer lay wax lu sori mu jegeel la ko kon daal wax dëgg yàlla wéttal dem na waaye nag kuy wéttali ko yàlla doo wéet mukk yàlla ko yàlla yërëm yàlla ko yàlla xaral jëna ci turi njabooti Cheikh Hassane Dème gi yëpp ñu ngi jaale ñëpp di ko ñaanal yàlla ci turi Cheikh Mahamadul Kabir ak mboolem njaboot gi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.